nous aimer coquin. Moment linac 1968 ba 1978 xalé yi tok fi tay solo wex samedi ci goudi bu massa jot ku ci newul ci night club yangi ci coladera dimanche ci ngon gu jot ku newul stade yangi ci sabar waye tay ci 88 goudi alkhamis june rabbun tabaraka jib ngonu takusanu aljuma nasiril haqq bil haqq jib kon nak bu fekke ni jafar dafa sante yonenti bi lol ñun jeunesse senegal rawatina al mustarshidin wal mustarshidat lañ koy sante ba taxna nak tay bu amé ay jeunes palestiniens yu nek ci territoire occupé buñu gissé Yasser Arafat danu am jeunes yu nek ci Iran buñu gissé Ayatollah al-Khomeini danu dañu bëgg aduna yit xamni fi ci Sénégal amna ay jeune mustachid yo xamni buñu gëssé Seyid Cheikh Ahmed Tijani daanu lolu rek la yañu waxon fukiat yaangi ni 78 ba 88 baye comme ya waxon kaddu gi ni fukiat yi nak fukiat yango yayi def appréciation boudé dafa positif wax ñu fukiat yi di ñew lu ñuy def lok ñu wax da nañ ko def boudé dafa négatif ma ngi lay ñaan ñun ñëpp nga ñaan ñu fekk Babacar Sy waaw kon nak fa tabarakallah sawa rabbun tabarakan bob qul anna ma shit wa khudh minna ma shit wa fa'al bina ma shit satajiduna insha Allah sabira wa la na'si laka amran wa assalamu alaykum wa rahmatullah